waaw jërëjëf Baye Fall yéen a ngi fàttaliku de ak gàttandu bis bu am solo ak jëmm ju am solo muy sëñ Cheikh Fall Baye góor ak màggalug Sam Fall ci daara jóg ngeen koy defee ñu ngi siyaat nag jëwriñ ñi daara yi wax dëgg yàlla ñun nag damay wax ne amuñu solo daanaka ñun wéruñu ba xam nangul nañu suñu taalibe bañ mën a wax sax ci moom waaye nag li nga xam ne dégg nañ ko ci mag ñi mu waxuñu ko rek danañ ci barkelu xam naa ne toog naag sëñ Njaga Jóob Baye Fall mu daan ne ma sëñ Cheikh Fall toog naa mu jàng alxuraan ba tëj kaamil bi daan ne lu ma yéene ku sant Fall ku ma bokkal cib safaan ni yàlla na ma ci yàlla jiital ci barke bi alxuraan loolu moom sëñ Njaga Jóob nga ca àjjana moo ma ko wax te maa ngi ci àdduna nga xam ne kon damay wax ne bu ñuy fàttaliku nit ku baax ci waxtaan nañ gën a vee ci jikkoom yu rafet yu tedd yooyu ndax buñ lay waxuma la nag ñu askanoo ci nen sax moom ci wàllu nga doonu taalibeem wala dara waaye wala nga doon ko bëgg waaye bis boo ko déggee ba mu neex la rek war ngaa mën a roy ci jikkoom yu rafet yooyu waaw kon moom nañu xam ne borom jikko la woon joo xam ne jikko ju yaatu la te rafet borom xel mu rëy la woon it nag waaw xel mi rëyoon na rëy goo xam ne bari na lu mu ciy jëf sax da nga yaakaar ne wilaaya la ak tolluwaay bu kawe ci yàlla te fekk léeg-léegi loola sax lim ko daan laal dëgg-dëgg mën naa ne bari na bariwut waaw ndax xawma ku ko ëpp ab sañ-sañ ci suñ borom ak ku ko gën a jubóog boromam xawma ko ci lu yàlla mas a bind ci xalimaam waaye nag comme ci jikko yi ngeen bëgg ñu ñëw ci rek moom asgor la woon ab jullit la woon ab taalibe la woon ab sëriñ la woon ku jeex tàkk ci boromam la woon waaye amoon na yërmande Baye Diop moom it ñibbi na àjjana li may wax nii moom a ko wax ca njaarim Baye Mout Diop mi daan sikkar daan sëñ Seydina Jibril daan ko jiital nee na ma bi ñuy ñaanalee soxna Amintaloo ba jël suñ sikkar di ko sikkar jógee ci kër soxna Amintaloo male ba ñëw fekk ko fii ci kërum njaarim gi biñ ko jubsee nee na yàlla mi ñu bind xam ne ne keroog gis na ronk ñu sëñ bi faste ba ci sikkim bi te boobaay lonet la takkoon te loolu yërmandeem ak qualité yu rafetam moo waraloon loolu am xam naa dama xaw a nekk ci xat-xat nii bëgg a tënk lépp rek ci vocal bi dana gudd waaye sëñ Cheikh Fall Baye góor moom ay jikkoom xajut ca ba yàlla bindee àdduna ba ni mu ko fi tukkale ñu koy wax buñ ko fi doon wax du jeex waaye daal képp koo xam ne yaa ngi jóg di tuddoo aw turam wala nga nekk ci lennam li nga war a njëkk a def mooy fexeel ba fam ne woon kenn du fa nekk waaye nga jéem a roy jikko yooyu dana tax nga gën ci foo mën a nekk dana tax nga gën ci mooy defar sa jikko ba ku jaxasoog yow du la xeeb ndax loolu lu am solo ci lu am importance la te nit ñi sàgge na ko ndax sëñ Mourou Moussa Mbacke dafa waxoon ne nit ki na defar jikkoom ba ku dugg ci moom du bëgg génn ci moom waaye nit ki na defar dëkkuwaayam ba ku ko fekk dana ko nawloo kon nañ fexe ba doon jikko yooyu ñu jéem cee doon dara ci moom waaw moom jëmm la woon joo xamante ni jikko ji meloon na noo xam ne bala nga ko woon a xam nga tàbbi ci biir kër Cheikh Ibra Fall ci njabootu Cheikh Ibra jéem a waxtaan ak ñoom ci sëñ Cheikh Fall ci ñi ko fekke da ngay xam ne kii ku mel ni moom mës am waaw sëñ Cheikh Fall jikko yu rëy la yoroon jikko yu riis la yoroon waaw jikko yu riis la yoroon kon jikkoom rek buñ ci doon nekk ku ci nekkoon di xool jikko yee ndax benn lim njëkk a bañ mooy moom nit ku soxor da koo njëkk a bañ waaw nit kuy jëf te yàlla taxul di ngistal da koo bañ nit kuy fen da koo bañ waaw loolu la njëkkoon di dindi ci nit moom sëñ Cheikh Fall bu la jëlee ngay doog a ñëw ci moom li muy njëkk a dindi ci yow mooy day dindi ci yow ak rëy dindi ci yow ngistal dindi ci yow xol boo xamante ni xol bu tilim la te loolu boo xoolee moom la yàlla dikkal ab jullit dafa wax ne ab jullit yi yëpp dafa war a dañ ci moom kon sëñ Cheikh Fall Baye góor dafa donn yonent bi dafa donn sëñ Touba dafa donn Cheikh Ibra Fall waaw kenn jéppiwu ko barke sëñ Touba kenn jéppiwu ko sëñ Cheikh Fall dundam gi yéeme na 66 ans la dund ci saayir jógewu fi nag waaye saayir si laa lay wax waaye li wirti wóor mooy kenn jéppiwu ko du mbokk du ab sëriñ du ab taalibi du ab soppe du ab yëhoot sax mën naa ne bu nekkoon ci wetu sëñ Cheikh Fall Baye góor di ko gis dana xam ne kii am na jikkoy tedd nga ndax moom mbiram moom da ko suñ borom da koo jëmbat ci moom ba nga xamante ni ku jàkkaarloog moom bu la ko waxut sax nga xam ko kon nañ jéem a roy ci jikkoy sëñ Cheikh Fall Baye góor nañ ci jéem a roy buñ ci royee de man damay wax ne Baye Cheikh rek keroog bi ma ko jotee Ndiaye di waxtaan ak moom par téléphone loolu laa ko wax dama ne ko sëñ Cheikh Fall Baye góor ana nu mu defoon ak autorité ndax lu ne ñu ngi koy wax ak yooyu mu ne ma moom daal li wérte wóor mooy xam naa ne yërëmoon na mbindeef yi yërëm goo xamante ni am na benn bis ñu jàpp ñu chauffeur bi ko doon dawalal di ko laaj pièces yi ku chauffeur bi ne ko kilifa laa ànd sëñ Cheikh Fall dana ko jox ko pièces yi jox ko mu jox ko bi sëñ Cheikh Fall wàccee bi mu demee chef ba monté woon keroog lam taxawaloon ci oto kenn xamul nu mu toll waaye sëñ Cheikh Fall dafa jël pièces yëpp
ne ko na bàyyi safar yëpp ñëpp dem oto bu ñëw keroog sëñ bi danaa la jàll ba ñoom takk der yi dañoo mujj ne ko kon Fall ñaanal ñu dem kat ñun far nañu wàcc sëñ Cheikh Fall def na noonu xam nga ne kii xettile ci adduna noonu ëllëg yowmal xiyaam mët ta wax kon nañ roy sëñ Cheikh Fall Baye góor ci jikkoom yi nañ ko xool nañ xoolum njàngalem ku xoolum njàngalem man mën naa ne doo amum noonu de doo noonoo kenn ci sa xol barki sëñ Touba ku xool njàngalem sëñ Cheikh Fall Baye góor doo noonoo kenn ci adduna te ku la noonoo da nga ko mën da nga ko mën a jéggal kon yàlla nañu yàlla defal tawféex defal leen ci waxtaan wi ngeen di gàttandoo màggalu Sàmm ak nii nga xamante ni yéen a ngi dëgmal ay am njàngalem tànn ci benn bunt boo xamante ne damay wax ne moo ëpp solo ci nitug yàlla buñ koy waxtaane muy ay jikkoom kon ñi ngi sant ñëpp di jaajëfal waa daara ji ñëpp di wàcce suñ kàddu foofu waaw uude nag dañ ne lu mu wax ci bëyu feebar dañ naan der baa tax waaye nag li ñuy seede ci diggante ak moom dañ koy seede ci diggante ni ko yàlla waxee rek waaw looy seede ci nit ki na nekk loo xam ci moom waaw kon moom sëñ Cheikh Fall moom nitug yàlla la woon koo xamante ni dafa jeex takk ci boromam waaw te mës sa jëf-jëfi nit nag waaw saa yu masaane jëf ci yoonu yàlla ku ko gis wala nga dégg ko da nga taf sa loxo ci sa gémmiñ waaw kon kooku du nit sëñ Cheikh Fall du nit waaw ku ci bëgg a jariñu nag da nga koy def borom waaw ku ci bëgg a jariñu da nga koy def borom waaw kon ñi ngi jégalu ñëpp di jaajëfal ñëpp jaa ngeen jëf